xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fanta Sall di ab député bu 14e législature bi dëkkoon ca Koungheul daal di génn àdduna wuy ji boroomam muy ab nouvelle bu tiis lool daal di dal ci kaw askanu Sénégal waaye rawatina député yi nekk ci assemblée nationale. ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. dañ koy tàmbalee ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi daal di nekk ci TICAD daal fay amal nag ab plaidoyer ngir lu jëm ci wàllu financement durable de la paix en Afrique ci mars de la 9e conférence internationale de Tokyo ba ñuy am yi nga xam ne nag moo di développement de l'Afrique TICAD mu nekk nag am 9e loolu yi nag le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na taxaw bu baax a baax ci li nga xam ne dafa jàpp ni dañ koo soxla daar muy ay financement maanaam ay koppar ngir nag daal di amal ay opération yoo xam ne nag dañuy fexe ba jàmm daal di am ci Afrique waaye ba tey moom mii nag mi ngi woote ngir ñu amal ay réforme de multilatéralisme ngir nag daal di mën a instaurer bu baax a baax ab gouvernance mondiale boo xam ne nag dafay nekk lu juste waaye tamit daal di gën a am lu ñuy wax ab représentativité waaye nag ba tey loolu yi moom si président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président nekk njiitu réew bu Sénégal moom mii nag daal ba tey mi ngi xamle am nécessité boo xam ne daal nañ koy am ngir daal di amal ab investissement massif boo xam ne dañ koy def ci wàllu infrastructure yi ak éducation ak formation ak innovation mu nekk nag loo xam ni mën nañ wax ni daanaka moom mooy ay piliers d'une croissance inclusive et durable loolu nag ba tey daal ginnaaw bi nga xamee ne daan ne présenté stratégique bu vision Sénégal 2050 ñu ngi invité nag ñi nga xam ne ñoo di partenaires internationaux yi ngir nag ñu daal ci jàpp bu baax a baax ci forum Investir Sénégal boobee war a am ci Dakar 7 ak 8 octobre 2025. Ousmane Sonko mi ngi mobiliser secteur privé bi ci ab plan boo xam ne nag ñu ngi koy wax plan jubbanti koom. le premier ministre Ousmane Sonko daan nay dajale ñaar fukki fan ci weeru août atum 2025 ca primature maanaam kon ca primature ba daan dafay dajale kon acteur yu secteur privé bi yëpp nag daal ngir nag ñu daal di waxtaan ci nan la ñuy taxawalee ab plan de redressement économique et social jubbanti koom moom mii nag daal mu daal di ñëw ci réforme yi nga xam ne nag daan nañ koy jël ak ay engagement yoo xam daan nañ koy jël depuis élection du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey nag moom mii muy fàttali plan bi nga xam ne nag daan nañ koy jël ngir nag daal di taxawal beneen feuille de route bu bees lu jëm ci wàllum économie sociale du Sénégal moom mii nag daal di président di premier ministre Ousmane Sonko ci ñi nga xam nag ñoo di représentant patronaux yi moom le chef de gouvernement bi daan nay insisté bu baax a baax ci ab rôle central boo xam ne secteur privé bi daan na koy am daal di affirmer nag daal amul benn redressement durable boo xam ne mën naa nekk ci lu dul ni rek organisation patronale yi dañ cee jàpp ñoom nag ñu daal di kontaan lool ci démarche bi nga xam ne daan na koy jël mu nekk ab démarche inclusive waaye tamit daal di réitéré bu baax a baax engagement yi nga xam ne daan nañ koy am nag ngir daal di jàppale état bi waaye ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko daan nay lancé ab appel solennel ci lu jëm ci wàllu mobilisation patriotique des entreprises ngir nag daal di amal li nga xam daal di inscrire durablement le pays sur la voie du développement daan kon daal di yóbbu yoon réew mi kon ci yoon woo xam ne yoon wu am solo lay doon ci wàllum développement. mbirum François Mancabou juge bi nag mi ngi accéléré bu baax a baax audition yi juge bu 2e cabinet daal di yor nag mbirum François Mancabou daan nay intensifier bu baax a baax instruction du dossier en multipliant les auditions des témoins et des suspects ñaari policiers nag yoo xam ne ñoo nekkoon en service binnaaw bi nga xamee ni mooy jour bi mbir mi daal di amee ci sûreté urbaine ñoom ñaar ñi ñëpp nag daal daan nañ leen di diglu mardi bi ñu weesu loolu libération moo ko daal di xamle ci audition bi nga xam ni daan na koy génnee jeudi magistrat bi nag daan nay ba tey introsé Aziz Ndiaye ak Ablaye Ndiaye ñu daan leen di arrêté en même temps que la victime ñoom ñaar ñi ñëpp nag daal daan nañ leen diglu kon information bi nga xam ni jëlee nañ ko ci journal bi daan nañ xam le ni am na yeneen audition yoo xam ni kon daan nañ koy programmer ci jeudi bi ak vendredi bi ngir nag daal di accélérer boobu leen mbir mu daal di nekk accélération boo xam ni bu notable lay doon ci mbir mi nga xam ni kon ñi ngi wër fan la ci dëgg féete ginnaaw bi nga xamee ni moom mii François Mancabou daan ni génnoon àdduna ci ay anam yoo xam ni anam yu suspect la mbirum Doudou Coulibaly moom mi daan lay nekk en garde à vue ginnaaw ay kàddu yoo xam ni daf ko yëkkati ñu daal di jàppal na kàddu yooyu injure la contre un chef d'état étranger Doudou Coulibaly daan nañ ko placé en garde à vue ginnaaw bi ñu ko digloo ginnaaw ab audition am kon avocat Me El Hadji Diouf moo ko daal di xamle
moom mii nag daal ñu ngi koy toppee injure et offense à l'encontre d'un chef d'État étranger waaye nag daal ba tey ab personnalité boo xam dafay assimiler au président de la République mu nekk nag ay accusation yoo xam ni daan nañ koy teg ci kawam ginnaaw ay kàddu yoo xam ni daan na koy yëkkati mu nekk ay kàddu yu déplacé daan koy teg ci premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne nag moo di président bu Turquie bi nga xam ni moo di Recep Tayyip Erdogan moom mii nag daal daan nay rejeté li nga xam ne nag moo di ay responsabilités am daal di wax nag daal suywul benn rôle ci diffusion des contenus incriminés selon lui neen nag daal loolu am manipulation la boo xam ne dañ ko orchestré te neen nag loolu leen ci ay avocat am daan nañuy wax nag daal moom mi nekkul benn yoon responsable ci mbir mi nga xam ni moom lañ koy toppee waaye ginnaaw ba daal am na ay kàddu yoo xam ni yëkkati woon na ko kàddu yooyu bokk na koon ci li tax ñu daal di koy jàpp moom mi nga xam ni moo di Doudou Coulibaly mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne daal dafa doon traité Recep Tayyip Erdogan de bandi bay xam ne sax bandi rek moom mooy dalal moroomu bandem. Lat Diop la parquet financier daan nay ordonné arrestation du DG d'Afritech mbirum Lat Diop lu bees daan na ci am parquet financier bi daan nay transmis un supplétif au président du collège des juges d'instruction daal di sàkku ci moom mu daal teg loxo ki nga xam ne moo di directeur général d'Afritech ci ab rapport d'expertise comptable daal nay nekk ab société boo xam ne daal dañ koo désigné comme boo xam ne daal dañ koo désigné te amul benn appel d'offre ngir nag ab contrôle les opérations des sociétés des paris en ligne daan nañuy jot lu toll ci 100 millions de francs CFA de la LONASE ginnaaw nag lu jiitu sax boobu la mission document bi nag daan nay révélé ab autour que Afrique-Tech bii nag daal daa waroon a superviser les opérateurs de jeux exploite elle-même une plateforme de paris en ligne maam daal kon moom mi nga xam ne nag dafa waroon superviser yooyu les plateformes doon na exploiter nag daal ab plateforme de paris en ligne boo xam nag daal loolu mu daal di jur ay conflit d'intérêt majeur loolu nag daal kon division des investigations criminelles dik daan nañ leen di wax nag ñu daal di exécuter instruction bu bees boobee nga xam daan nañ leen koy jox kon ngir nag ñu daal di teg loxo seen DG boobee sanction américaine contre la GPI le procureur adjoint sénégalais Mame Ndiaye Niang visé États-Unis daan nañu annoncé mercredi ñaar fukki fan ci weeru août ay sanctions yoo xam nag daal ay responsable yu cour pénal international GPI la procureur adjoint sénégalais bi di Mame Ndiaye Niang daan na ci bokk Washington daan nay accusé cour bi nag daal daan dañuy amal ay enquêtes yoo xam ni teguñu ko ci yoon contre ay ressortissants américains ak Israël te nag amuñu ci benn consentement de leur gouvernement maam daal ko amuñ ci benn consentement de leur gouvernement maam daal kon seen gouvernement yi d'accorduñ ci li nga xam ne moom lañ koy def ñu daal di jël ay sanctions nag daal leen koy teg ci seen kaw mooy nag sanctions yi bokk na ci jël li nga xam ni moom nañ ko te mu nekk ci États-Unis waaye nag daal jël li nga xam ni kon seen moomeel lañ te mu nekk ci États-Unis loolu daan nay bokkoon ci sanctions yi nga xam ni américains yi daan nañ leen koy teg. balaa loolee dañ koy jeexale ci mbirum Fanta Sall mi nga xam ni ab député la woon bokkoon ci 14e législature yi dëkkoon ca Koungheul waaye daal di bokkoon ci parti bii nga xam ni mooy APR bokkoon ci député yi nga xam ni bokk na ci ñu gënoon a ràññee ci 14e législature bi ginnaaw ba nag moom mi Fanta Sall moo daal di génn àdduna loolu yi nag daal di xew démb nekk ñaar fukki fan ci weeru août ci atum 2025 doon tolloo ak bisub àllarba moom Fanta Sall mi kon daal di génn àdduna mu nekk nag am nouvelle boo xam ne nouvelle bu doy waaral lool depuis loolu nag gis nañ ñi nga xam ni ñoo di les hommes politiques rawatina ay collègues députés am ñuy def ay post di ko jaale ñi nga xam ne ñoo di njabootam bokk na ci El Malick Ndiaye daan nay def ab post di ko jaale njabootam bu baax a baax waaye tamit di ko ñaanal saa borom jéggal ko taxaare ko àjjana waaye tamit di ko jaale ñi nekk ci assemblée nationale bi yëpp gis nañ ko ci mel ni Pape Djibril Fall ak yeneen député yu baree bari rawatina ses collègues ñi nga xam ni ñoom la bokkaloon parti ku ci nekk ci ñoom daan nay jëf ay post di ko publier nag di sàkku sénégalais ñu daal di koy ñaanal waaye di ñaan sax borom jéggal ko te xaaree ko aljana moom honorable Fanta Sall mi nga xam ni daan nay wuyu ji boromam Buzz 221 HD di jébbal am jaaram di ñaan sax borom jéggal ko te xaaree ko aljana di joxe dig daje ba ëllëg incha allah ca reeni xibaar jërë ngeen